SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. SeneInfo. internet ñu bàyyi xel ci seneinfo.net ak SeneInfo International ñu ngi leen di nuyu fas yéene leen defal tënkub xibaar tey mardi di 28 juin 2022 ñu tàmbale kook xibaaru biir réew mi. ñaari nappkat yu Sénégal ñoo ñàkk seen bakkan ci géeju Gambie gannaaw bi nga xamee ne nag ab bateau chinois moo mbëkk seenu gaal ñaar ñi nga xam ne nag ñoo ñàkk seen bakkan ñu ngi dëkk Bargny ak yéen ka nga xam ne nag moom moo nekkoon capitaine gaal ga ñu ne nag moom dafa réer biir géej gisaguñu ko woon ñu ne nag gaal gi fi mu ne nii ñu ngi ko taxawal fële ca pooru Gambie. démb nag gannaaw ab procès boo xam ne def na fukki waxtu ak juróom ki nga xam ne nag moom mooy Déthié Fall yoon teg na ko daan muy sursis maanaam 6 mois de prison yoo xam ne du ko tëdd wante itam mu war a fay alamaan bu toll ci 100,000 francs ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara itam lu ko jiitu moom it yoon daan na ko sursis muy 1 mois yoo xam ne du ko tëdd wante 50,000 francs yoo xam ne war na ko fay alamaan ñoom ñaar ñëpp nag dellu nañ seen kër ki nga xam ne nag moom mooy Mame Diarra Fam moom nag yoon bàyyi na ko te sax toppeewu ko dara moom ak Amadou Ba bu Pastef ak yeneen ñoo xam ne itam tegoon nañ leen loxo ci manifestation bi amoon le 17 juin bi ñu weesu. gannaaw Déthié Fall Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara nag ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna nga xam ne moom itam dañ ko tegoon loxo ci boobule manifestation te mu doon amee kon te Ziguinchor itam moom nag bésub tey bi la ko tribunal bu Ziguinchor wala atte ñu koy toppee nag liñ doon toppee ñoom Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara. démb nag ab délégation boo xam ne jàmmi gox yi bu Fadel Barro wante itam gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany ñoo demoon seeti ki nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké moom Bougane Gueye Dany nag mu ne moom daal sàkku na ci ki nga xam ne moom mooy xalif général des Mourides ngir mu wax ak njiitu réew mi Macky Sall mi nga xam ne fi mu nekk nii daal pexe yi muy def bu ñu mayul fi mu jëmee réew mi du baax. xibaaru Afrique benn ponk lay doon muy ci République démocratique du Congo foofu nag ab deuil muy dëj national bu ñeenti fan lañ fa amal gannaaw bi nga xamee ne nag waa Belgique dañoo delloo République démocratique du Congo ab bëñ boo xam ne Patrice Lumumba moom moo ko moomoon muy nag kooku nga xam ne kon doxoon na jéego yu am solo ngir indépendance République démocratique du Congo te sax ñu assassiné woon ko kon li nga xam ne nag moom moo des ci niiwam muy ab bëñ moom la ñu delloo waa réew ma ba tax nag kon ñu daal bëgg a amal foofu ab dëj boo xam ne dañ ko ciy delloo njukkal ci ñeenti fan yooyu le lii la ñu noonu tey ci ay xibaar rafet seen taw lañ jox di ci ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di SeneInfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu SeneInfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information SeneInfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg. ana lan ngeen doon wuti ca Makka muy jàllaaba muy cuuraay muy bépp accessoire buy jógee Makka ana lu ngeen di wuti Makka lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleuris angle Paul Hall muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuro muy li nga xam ni moom moo di cuuraay muy zamzam muy
muy lépp loo xam ne da di abaya wala sijaada lépp li nga xam ne moom ngeen ca bëgg ñëw leen fii nga xam ne moom moo di 48 rue Fleuris angle Paul Hall. da ngeen bëgg li nga xam ne kat moom moo di oud wala ambre VIP muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. jalaaba yaa nga wook turus yaa ngi fi mbaxane yaa nga fa parfum oud yaa nga fa sijaada yu baax yaa nga fa kaamin yaa nga fa lépp looy soxla te muy jugee Makka te muy jugee Dubaay ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda 48 rue Fleuris angle Paul Hall marché Sandaga Dakar. bazin yu baax sax am nañ ko bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Makka yii miel jëlal gaaw 77 356 32 32 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.